Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah walhamdulillah Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah moom la ñuy duggee di ko génne Njaasaan la ilaha illallah boo demee ba Njaasaan subhanallah bu nit juddoo subhanallah bu nit dëddoo subhanallah saa su ndam amee subhanallah la ilaha illallah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku jullit yi mbokku taalibe ñu ngi leen di nuyu di leen ziar saa su leen mbégte la ñu am di ànd ak yéen fii si seen YouTube Daaray Linguère comme ni ñu leen ko yëgalee woon rek si bande annonce bi ñu nekk di def tournée yoo xamante ne ñu ngi ko jëmale si gàmmu gi tey ñu ñëw fii si Fass si kër Serigne Malamine Senghor ñu gën ko xam si sëñ Baara Senghor donc ki nga xamante ne mi ngi bokk si waa kër Cheikh Bou fële sa maanaam Ndiassane ñu dalal tey sëtam bi nga xamante ne muy soxna Nafi Senghor di doomu Ibrahima Senghor moom lañu fas yéene dalal si émission bi nga xamante ne mu nekk wàccaay gàmmu gi nag waaye ñoom seen gàmmu c'est spécial ndaxte ñoom xaadiriya ñoom ñooy def ngénte li ñoom ñoo ñee di xaadiri soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar Senghor. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim sëñ bi maa ngi lay fay di la ziar di nuyu mbokk internet yi ñii seetaan Daaray Linguère yëpp ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay. ñu ngi lay ziar bu baax di la ñaanal jàmm di wax ne maanaam xaadiriya dañoo gis ne gàmm gi ñëpp dañ koy def waaye ñoom bu desee boo weesee ba def une semaine la ñuy def ñoom li nga xam ne muy gàmm ñu def ko ngénte loolu lan moo ko wundu. macha allah sëñ Mamadou sa question bi am na solo lool ndaxte gàmmu muy juddu Seydina Muhammad ñëpp ko daan màggal macha allah maam Cheikh Bou Kounta nag en 1902 moom ak maam El Hadj Malick waxtaan nañu ndax amoon nañu coloré googu coloré waxtaan sottante xalaat bu ñu waxtaanee nag ba juboo ci benn kàddu gi mooy lan maam El Hadj Malick day màggal guddi Seydina Muhammad muy bésu juddoom maam Cheikh Bou Kounta di màggal ngénte li lu tax ngénte li ndax ku jurul doom doo ko ngénte boroom doom rek moo mën a ngénte doomam li waral waa Njaasaan di ngénte nag mooy Cheikh Bou Kounta Seydina Muhammad nekk maamam mu wëlbatiku nekk maamu Seydina Muhammad wëlbatiku ñoom ñaar ñu bokk menn maam bu ñu toppee taarix émission bi dafa gudd looloo tax dina gudd torop looloo tax rek mais waa Njaasaan rek moom nga daan dégg ñoom ñooy ngénte léegi nag jamono changé macha allah te lu baax nit ñi dañ koy roy léegi maanaam bés boobu naka ngeen koy fas yéene dundalee. macha allah bés boobu bés bu màgg la ci ñun waa Njaasaan ndax maam Cheikh Bou Kounta mën naa ne mooy premier nitu yàlla bi nga xamante ne fii ci Sénégal moo njëkk a def unité africaine. gàmmu Njaasaan ñëpp a fay nekk Burkina Mali Togo ak sous région Afrique bi ñëpp a fay nekk. international ñëpp a fay nekk doo xàmmee murid beeg tijaan beeg laayeen ñëpp ay ñëw ndax xaadiriya moo dundee noonu. xaadiriya mooy ndey ji seex. looloo tax gàmmu Njaasaan bu jotee nit ñi dañuy ñëw ñu wàccee ay kaamil heure boo demee ñi ngi wàccee kaamil kër goo dugg. ñi ngi wàccee kaamil jagleel ko gën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam ak mag ñu baax ñëpp. maanaam yow ku tudd Cheikh Bou dina tudd sa maam Ibrahima Senghor ñu gën ko xam si Baara Senghor moom ban cër la am si maanaam yoonu xaadiriya ba tey ku tudd sa maam rek dina tudd Cheikh Bou. dëgg la sama maam mooy maam Malamine Senghor moo jur sama maam bu jigéen bi jur sama yaay sama papa moo nekk fii ci néeg bi. maam Malamine Senghor nag moom ay mbiram moom yéeme ne doy na waar ndax boo nee Cheikh Bou Kounta rek foog nga boole ci Malamine Senghor ndax ñoom ñaar ñoo nekkoon mu nekkoon taalibeem Cheikh Bou Kounta jege ko lool aussi sama maam il était un intellectuel jàng na arabe jàng na wàllum tubaab
macha allah lépp lu jëmoon ci Ndiassane ci wàllum këyit ak wàllum lijjanti yeeg yëpp ak tukki yeeg yëpp sa maam moo ko doon def jege woon Cheikh Bou Kounta lool. kooku mooy maam Malamine Senghor. moo tax moom daanaka boo tuddee sëñ bi rek daanaka moom tudd nga ko. waaw boo histoire moom loolu tey boo xoolee ni yéen ñi fi nga xam ne yéen a fi des doon jaboot gi naka ngeen koy dundee digganteem ak sang bi fi nekk muy xalif bi Cheikh Bécaye Bécaye. macha allah loolu moom man de dama ciy kontaan dama ciy bég parce que Ndiassane kër goo dugg boo nee Senghor laa sant rek doo am sens interdit. da ngay dugg fu la neex néegu xalif bi ba ci biir bu la neexee dugg fa parce que coloré dugg na fa ba pare suñuy deret tamit ci jaxasoo looloo tax coloré bu dëgg moo fa amoon diggante maam Cheikh Bou Kounta ak maam Malamine Senghor ndax yombul ngay gis ñu ne kii diw kii la jokku kooku jël soxnaam jox taalibe loolu yombul maam Malamine doon na ñaari soxna Cheikh Bou Kounta te Cheikh Bou Kounta ak mi ngi dund jox ko ñaari soxnaam xam nga ne kon loolu yombul kon kooku am na fu ko Cheikh Bou Kounta kon yow kon ça veut dire sa maam am na ko fu ko maanaam Cheikh bu tegoon kon est-ce que maanaam mun nga ñu baaxee tuuti ci ay kiraama yoo xam ne sa maam def na ko mu leer na lii kiraama bu yéeme la daal digganteem ak Cheikh bu ak jullit yi loolu moom dinaa ci sawar lool ndax xale laa mais dinaay dégg histoire parce que damay gëstu maam Sidi Lamine muy ñaareelu xalifa Cheikh Bou Kounta borom étage bi mooy étage bi nekk Ndiassane maam Cheikh Bécaye génnee àddina ñu naan di way toog sa maam Malamine moo dem ba Ndar maam Sidi Lamine foofu la nekkoon moo ko dem jëli indi ko teg ko Ndiassane ndaxte indi ko Ndiassane teg ko fa mu toog fa 2 mois ba yenn weer kenn faale ko maam Sidi Lamine jël fasam dem ba Thiès sama maam ne ko sëñ bi fi nga ma tegoon de ba tey maa ngi fa toog waaye kenn waxuma la mu ne ko demal maa ngi ñëw léegi mu dem seen fas yi rawantew ñu mu dem ñu woowaat tund ba yëpp ñu toog mu ne leen bés ni ki tey kii moom mooy borom dëkk bi moom mooy Cheikh Bou Kounta jël bant bi mu yoroon rëddal ko foofu yëpp ne ko defal loolu la neex yaa fiy toog ba keroog mu lay neex nga dem amoon nañu kóllëre ndax Cheikh Bou Kounta dafa dénkoon Baye Sidi Lamine maam Malamine daf koo dénkoon looloo waral maam Malamine jël doomam bu jigéen jox ko maam Sidi Lamine kooku mooy maam Kiné Senghor moo jur Cheikh Sidi Makhtar muy xalifaam nii mooy xalifa Cheikh Sidi Lamine Cheikh Sidi Lamine nekkoon nit ku yéeme nit ku doy waar loolu nekk na benn loo xamante ni mën nañ ko wax ci maam Malamine digganteem ak Cheikh Bou Kounta bëri na nag bëri na yan kiraama nga gis ne lii leer na ne maanaam lii yaa ngi toog di dégg ñu la koy wax ne maam Malamine def na ko digganteem ak sëriñ bi diggante taalibe ak sëriñam comme yan kiraama comme li ngay déggee yeneen sëriñ si ngay dégg Sénégal fii ñu naan kii dekkil na néew kii def na nangam kii am na benn mbir bu mu amoon defal na ko nangam maam Malamine ban nga ñu mën a citeel boo xamante ne lii leer na ne nag maanaam def na ko digganteem ak sëriñam lu bëri na maam Malamine danaan faj ay dof maa ngi jégalu sax ci kàddu gi nit ñu wérul da leen daan faj dégg naa Thiès boo fa moom Thiès la nekkoon côté marché Moussante Thiès foo taxaw laajte kër Malamine Senghor ñu yóbbu la fa da daan faj ay dof kër gi da daan fees dell moom yàlla mayoon na ko loolu da daan faj dof bu ñu jeng nga ñëw nga takk la ay chaîne boo ñëwee danaan ko tekki ko mu tekk ko mu laal boppam ne bàyyi leen ko mu dem loolu yàlla mayoon na ko maam Malamine mu nekkoon nit koo xamante ne dafa amul fit ndax moom kii la woon avocat musulman la woon mi ngi woon Thiès benn bis maa ngi dégg sama maam di ma ko nettali mus naa joteeg benn kii tubaab ñu ne dañ koy tëj duñ ko tëj maam Malamine génn ci buntu kii bi fi ñu doon àttee rëdd saa yu rëddee Cheikh Bou Kounta effacé bu muy ñeenti yoon rek benn na daw yegsi ne ko sëñ Malamine mu ne ko naam ne ko sëñ bu mag bee mu yónni nee na nga seet ci yàlla ak moom ci li ngay def bul tukkeel àdduna ndax maam Malamine yàlla mayoon na ko amoon na lu mu ko may papa mooy maam Fodé boo demee ñombaatu ci biir jàkka ji liñ ko suul kon kooku xam nga du nit ku neen am na lu Cheikh Bou Kounta def ci moom nag ndax fa mu newoon ca Misira leer ba ko doon feeñu ba tax mu ñëw Ndiassane leer boobu du leeru neen maam Cheikh Bou Kounta dafa am benn mbir moo xamante ni daf ma xaw a marqué si Ndiassane ndax tey boo fi defee ku fi mel ni Touba nga dem fa di nga gis ñu ne fii bërëbu Serigne Touba la nga dem Tiwaawan ñu defal la fii na bërëbu maam Alaaji Malick la mais damay gis ne Ndiassane sang yeeg ñëpp dañ leen boole fi ñu leen jent doo gis sax en général ñuy def ay xablu loolu lu ko waral
ay naar lañ nag macha allah. bàyyi Cheikh Bou Kounta muy Cheikh Al Bounama boo demee fi ñu ko denc ci bàmmeelam. amul dara lu ko tiim. amul dara lu ko tiim directement ak asamaan. Cheikh Bou Kounta nag am na xabru mais am na ay taalibe yu fa ne. ci biir xabru bi ku mel ni ma Alaaji Cheikh Thiam. maam Alaaji Cheikh Thiam moo nekkoon représentant du xalif fii à Dakar moo nekk Médina. moo nekkoon Médina maam Sid Lamine moo ko fa teg. mennum taalibe boobu moo nekk ci biir xabru bi ak taalibe jabaay je pense. mbaay xaw ma. loolu am na ñun soo nekkee suñu biir doo xamee kii mooy sëriñ bi wala kii mooy taalibe bi. loolu seetlu naa ko loolu si looloo am. moo tax il faut faire très attention ci ñoom ndax du ñu lakk nit dafa gaaw. ndax da ngay gis nit nga ne ko kii nangam na nga fekk kooku mën na laa lakk. dañuy def très attention. di fonk nit. ndax Njaasaan boo fa duggee da na nga teey na nga bul gis benn xale sax wax di ko ñàkkal fayda. ndax ay deretu Seydina Muhammad la. te deretu Seydina Muhammad musul nuy du nuy lu mu ñaan yàlla da koy def. gis naa tam benn constat boo xamante ne dama koy gis ci Ndiassane gis nañ ne jeunesse bi dañ leen wuyu trop ndax tey boo xoolee tant yi da ngay gis soxna yi dañ fay bëri lool tout tànk yi bëri fa muy jeunes yi góor ak jigéen dañ fay bëri lool. waaw yow loolu ban jàngat nga ci am ba nga xamante ne gis nga ne jeunesse bi wuyu si nañ Ndiassane ci lu bëri tarixa Ndiassane ak tamit ban dénkaane la leen sëriñ bi di dénk du ko bëri. macha allah Mamadou loolu naa ci gën a kontaan de passage di nuyu waa MJKS. waa TK di nuyu ñëpp ñooñu ay jeunes la ñoo xamante ne du ñoo dëggu gëm seen bopp. li waral loolu mooy maam Cheikh Bou Kounta dafa bind bàyyi fi bind daan ko jëfee ca ba muy dund. maanaam maam Cheikh Bou Kounta danaa wax muridanaa kun abidan wa naasikan mustamsikan il xablillahil baani falaatu mayizan walaatu farriqan ibada rabbil xalqi wal akwaani man xaala laa ilaha illallah fakun lawo aw nan bi latisaani maanaam Cheikh Bou Kounta dafa ne moom képp ki nga xamante ne day wax laa ilaha illallah sayyiduna muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kooku jàpp ko ni kooku sa mbokk la mooy sa deret mooy sa mbokkum deret daal mooy sa mbokkum deret bul xool ni kii tiijaan la bul xool ni kii laayan la lépp jàpp ko rek ndax laa ilaha illallah lay wax ndax laa ilaha illallah rek a fi nekk ndax maam Cheikh Bou Kounta loolu lañu dénk ñun nag ñu koy jëfee ndax kuy wax laa ilaha illallah di ko saxoo yaakaar naa ne doo def yenn njuumte yi am ci dëkk bi léegi te macha allah ñun jeune xaadir yi duñu catu suñu bopp mais yu bëri doo ko dégg waa Ndiassane ñi ngi def lii non parce que dañu yar jox ñu éducation boo xamante ne maam Cheikh Bou Kounta fii la ko bàyyi ñu koy jëfee kii sa kilifa la topp ko sa kilifa la ki sa mag la topp ko sa mag la lu la sa mag wax nga jug def lu la sa rakk sant bu dee sa donte yow sa rakk la ndax yàlla mooy maye donte sa rakk la sax jéem ko koo defal ndax yàlla lañ ciy seetuñu lenn àddina waaye Ndiassane doo leen dégg lenn ci àddina lenn ñu ngi toog téye seen kurus ñaan yàlla demuñu dikkuñu ñaanuñu kenn ñu ngi toog loolu sant yàlla ak liggéey maam Cheikh Bou Kounta la loolu am na solo waaye soxna na fi dafa mel ni kon jeunesse fu ñu dajaloo góor ak jigéen nekk fa maanaam bu yàggee ay sëy dina fa am Ndiassane bi naka la ñuy mayee sëy ñoom comme tey boo gisee Yoff Laayeen période boo xam ne ñoom dañuy maye sëy tey boo demee Touba sëñ Abdou Lahad Mbacke jamono bu mu fi nekk xalif am na lu mu tegoon ne lii la ñuy mayee sëy tey boo demee Tivaouane dem même que maam Alaaji Malick def na ko Ndiassane mayee sëy bi foofu sëriñ si naka lañ koy defee naka lañ koy doxalee si charte ba nga xamante ne dara du diis xanaa ci kii rek la ñuy topp alxuraan rek la ñuy topp charia rek li yàlla digle du ñu def dara loo xamante ne yàlla diglew ko du ñuy mayee sëy bu ñu yëgee ni ñaan ñee sax am nañu tiiri dañuy woote kilifa yi toog ñu ma mayee leen macha allah te du déedéet li lislaam teg rek muy sa warugar ba nga war a jox xale bi mooy wareefu jàkk ak yooyu jeex na amul ci lenn luñ lay laaj yow nag yéen a xam après bu leen neexee def la leen neex mais Ndiassane daal li yàlla digle ak yonent ci loolu la ñuy toog wérdu xaadiriya am na wérdu am na wérdu xaadiriya xanaa xamoo ni mooy premier tarixa bu dugg fii ya Sénégal maam Cheikh Al Bounama moo ko fi dugal en 1800 nga loolu kon du tey kon kooku am nañu waajuru Serigne Touba tamit nekkoon na xaadar ñëpp ay xaadar lañu woon dafa toll ni xam nga université Cheikh Anta Diop moo fi njëkk après la yeneen université ñëw noonu la fa demee looloo tax yàlla léegi wérdu xaadiriya bi nan lay demee da ngay doon jeune jël ko wala dafa am charte boo war a lalu ba pare doo ko jël wala lan ça dépend rek nit ki bu dee yow xale nga yaa ngi julli waxtu li yàlla di santaane yëpp yaa ngi koy
yaa ngi koy def war xalaat naa ne war ngaa mën a dem jëli wérdu bi nu muy demee da nga koy def suba ngoon wala par guddi wala wérdu bi nag moom loolu sunuy mbir la non maanaam comme da ngay gis comme boo demee tey ku si mel ni Tiwaawan maanaam dañ naan salaatul faate bi mu ànd joxadul kamal bi maanaam da nga koy wérd te boo koy wérd fajar nga koy wérd maanaam tàkkusaan da nga koy wérd ak gée loolu laa bëggoon xam heure yi ngeen di def wérd bi daal amul heure juróomi waxtu yëpp juróomi waxtu yëpp loolu kéemaan la Njaasaan laa lay wax de incha allah bu fi jógee invité naa la sax ci gàmmu gi bu soobee incha allah kon est-ce que jeunes yi koy jël di ko sànjaafu dina bëri yow ça dépend déggoo li ma la wax boo wóoloo sa bopp xam ni yow yenn yi mënoo koo booleeg yenn yi nga je préfère nga toog sama xalaat mais bu dee yow gëm nga ne lii mën nga koo téye ñu jox la ay millions nga ne mën naa koo téye donc yow war ngaa mën a téye loolu di nga ko jël ak sa engagement wu bopp waaw soxna na fi yéen bëccëgu maanaam comme yéen la ñu jagleel ngénte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëccëg bi naka ngeen koy dundalee si sunna naka ngeen koy dundalee jàngum alxuraan géegi yooyu naka ngeen koy dundalee ñu ngi jàng ay alxuraan macha allah kër goo dugg ñu ngi jàng alxuraan ngeen koy teg si ay lim waaw loo am na xam nga loo gis rek organisation la dañuy waxtaan ñi yor organisation bi dañuy waxtaan bu ñu paree nag daal di koy wasaare nit ñi yëg ko ak léegi internet bi ñëpp yëg ko ni bi su nangam lii lañ war a def lii lañ war a def ñëpp topp ndigal li daal di koy def Njaasaan booy seet saa yoo fa demee chaque jour ñu ngi wàccee kaamil même bu dul gàmmu chaque jour ñu ngi wàccee kaamil Njaasaan noonu la bind kon noonu ngeen di dundalee gàmmu gi guddi bi nag waaw guddi gi aussi am na ñoo xam dañuy toog wedd ñaanal Seydunaa Muhammad ñaanal sa bopp ñaanal réew mi am na ñoo xam ne nag dañuy def ay jàng menum Njaasaan ngay gis jàng Tijaan jàng Laayeen jàng Ñaseen jàng Xaadir Njaasaan dong xanaa léegi mais Njaasaan dong nga daan gis loolu ndax mooy ndey ji seex moo tax mu daan am loolu guddi gi nag ñi naafi la ñii ngi dem ci xabru ya naafi la ñii ngi dem ci jàng ya loolu la léegi yéen à part maanaam guddi mawludu nabi bi ngeen def mu doon guddi boo xam ne ngénte la ngeen koy def dina am beneen événement boo xamante ne yoonu Njaasaan am na ko comme ñu ne ziar général wala nangam am na muy nisfu Shaabaan at bi Cheikh Bou Kounta génnee àddina boobu mooy guddi Cheikh boobu mooy 15 jours avant ñuy woor te nisfu Shaabaan la bokk boobu moom macha allah boobu tamit sous région bi ñëppay ñëw Njaasaan day fees dell xëy na dafa siiwagul siiw yooyu rek ndax am na Njaasaan mooy li ñuy wax bërigo bu fees ak bërigo bu feesul bërigo bu feesul xam nga du yëngatu bërigo bu fees nag day xarang rek Njaasaan noonu la bindoo bërigo bu fees la noonu la fa dem dëgg la te guddi Cheikh bu bi macha allah boo fa demee di nga xam ne Cheikh Bou Kounta yàlla may na ko ndax bu ñu toogee ba fajar gi jot lii dugg ci biir nit ñi kenn xamu ko yàlla rek a xam waaye yéeme na daal dafa am benn question boo xam ne nag sama mbokk internet yi ñoo ma koy yóbbante pour ma laaj la ko maanaam da ngay gis ñu ne xaadiriya te xaadiriya yéen ñëpp daanaka benn la ñu gis ñoo xamante ne tey bu korite ñëwee dañuy dem julli ji korite Nimzaat ma bëggoon xam maanaam xaadiriya boobu ak xaadiriya Njaasaan bi ñooñu ban lien la ñu am nañu ak tamit lan mooy seen différence amul différence amul différence dafa toll ni Cheikh Saad bu moom Mauritanie la nekk xam nga fii mooy Sénégal Cheikh Bou Kounta moo fi nekk Cheikh Albouna maa fi nekk ñoom ñaar nag ay doomu nijaay doomu bàjjen lañu muy Aydara ak Kunta yi Cheikh Mohamed Fadal mooy baayu Cheikh Saad Bou Cheikh Bou Kounta Cheikh Bouna moom mooy baayam kon benn famille bi la daal benn famille bi la rek benn bi la rek dafa toll ni kële Nimzaat la nekk Nimzaat moom Mauritanie la nekk fii nag Njaasaan la te Njaasaan ci biir région de Thiès la nekk te Thiès ci pays Sénégal la bokk mais comme ni ñu nekkee benn yëpp est-ce que des fois ñu ngi dajaloo ñoom ñëpp def benn genre gàmmu ñu ànd ñoom ñëpp si dafay am nañ ci ay xarit ñi nga xamante ne Nimzaat bu jotee dañuy dem nga xamante ne Njaasaan bu amee tamit dañuy ñëw Njaasaan am na bu baax sax bu baax waaw ba ñuy tuddalante ay doom yëpp am na fa macha allah am na fa loolu am na solo soxna na fi damay dégg ñu naan da ngay yëngu si mbirum jàng xaadar ba may dégg ne yaa ngi waaj a génnee benn single sax loolu bëggoon nañ nga baaxee ñu si tuuti de single boobu noonu Mamadou foo déggee loolu Sénégal daal jaaxal nañu dégg naa ko si réew mi de ñu ne soxna na fi daal gis naa ne daal am na ku ma ko wax ne ma daal maanaam yaa ngi waaj a génnee benn single daal te yàlla defar na baat bi ndax gis naa ne ba ñu commencé émission bi tàmbali bi rek si kar si ku la dégg xam ne yow jàngkat nga macha allah billaay duñu jàngkat dafa fekk ni dañoo sob rek te bëgg ko danga kaa doon say maam wala lan musuma koo doon aw ma maam buy way
awma benn maam buy way vraiment xaw ma kon maam boobu kon yëgaguma ko. waaye single boobu yaa ngi si ñu ngi ci ñaanal leen ñu rek. parce que borom Ndiassane ndax ñun lépp lu ñuy def rek kunta moo tax. ak sunu maam kunta la amoon. ñu ñëw judd ci kunta. damay dégg chef bu Diop di wax. bañ lu sa baay bëggoon yaa di dof bu saaraan. yaa di dof bu saaraan ndaxte bu dee sa baay sax lu bon la bëggoon na nga ko bëggale. sa baay loolu la bëggoon. rawatina nag mu nekk ci yoon bu baax ci yoonu lislaam ñu judd ci sunu maam yi yar ñu ci. Ndiassane bu jotaan mu jël ñu ci oto yóbbu ñu. sunu mag fa lay sëy sax. macha allah. donc du loo xamante ne dañ ko doon dañ ko bëgg rek te yàlla tax. yow bëgg biñ ko bëgg est-ce que yaa ngi siy teg ay projet yoo xam ne di nga bëgg dem ba nekk di génnee ay album comme ni ko yoom Cheikh bu di ko defee. di génnee ay album di dem di grand théâtre gars yi di la fa dugal gars yi di dang di jënd billet yi est-ce que yooyu yaa ngi koy xalaat ci loolu saa nga bañ a yem si single. maa ngi koy xalaat lépp nag ci ñàmbaaru Issa Thiam. moo ma jàppale moo ma dooleel. damay tëdd sax mu yee ma na fi dugal ñu xool li yàlla na koy yàlla fay. amiin moom it jàngkat la ci kër gi. kër Ndiassane jàngkat yi bariwul rawatina jigéen ñi. man nag ma gis nii man tëdd bu guddi ma ak sama borom kër ma ne ko pourquoi pas man ma war a mën a sopp rek. def rawatina jigéen ñi xanaa jigéen ñi dañ ciy am ay jafe-jafe. ay jafe-jafe amuñu ci jafe-jafe am na ñuy wëy mais seen biir daayira yi rek la ñuy wëy mais man dama ne pourquoi pas Ndiassane war nañu mën a am ko xamante ne dina fësal ndono Cheikh Bou Kounta te loolu dafa jot. nous sommes en 21e siècle jigéen ñi ngi wëy te yàlla macha allah may na suñu kër gi xam-xam. kon yow daal taamu nga bëgg dem ba yegg grand théâtre. incha allah rabbi ba dem fële sax kii Zénith sax incha allah. yàlla na la ko yàlla defal. barke Cheikh waaw fi may bëgg tëjee nag mooy si sa papa ja muy Ibrahima Senghor. ndax moom tamit ndeysaan yàlla na ko yàlla jéggal te suuf oyof si koom defal ko jàmm fa mu nekk si barke Cheikh Bou. moom tamit maanaam naka la doon dundee taalibe bi ak yéen ba tey gis naa ne ba mu nelawee dañ ko yóbbu sa jent ko Ndiassane sa waajur boobu. loolu man rek firnde laa ci. ak ñeneen ak ñeneen sama yeneen mag laaj. Fatma Senghor. sama rak Ajara ñun ñëpp ci kër gi lañ ne. donc sunu papa moo ñu ci yar moo ñu ci nampatal ni fii ngeen bokk ba ñu xam ne ñun fii lañu bokk. ndax nit nga dem kër jàmbur ñu naan la jugal sées bi loolu metti na lool. laaj ak na nga toog fa nga war a toog. bokk fa nga war a bokk. sunu papa tamit mu nekk nit koo xamante ne yàlla na ko yàlla yërëm. amiin man de du ma rus a wax may doomu Ibrahima Senghor. fépp nag fu ma taxaw. buñ ko xamee buñ ko xamul. ndax def na ci ñun loo xamante ne foo taxaw lu ñu jaay suñu bopp nag. waaye deful lu nga xamante ne nee ñi doomu diw ba déedéet. rawatina Fass bii ñu dëkk awma sens interdit benn kër fu ma nee dugg. paa yeeg mère ñëpp laay waxal kon loolu liggéeyam la. yàlla moo bindee nii ne ñun duñu moom du fekkee ñun suñu njëriñ. waaye fu mu nekk yàlla ko yàlla xalaat. sa papa lan nga mës a dund si moom loo xamante ne heure boo ko xalaatee rek sa xol bi tooy diggante doom ak waajuram. loolu bari na. sa papa musul bëgg mu am lu ko naqari ci man. yaayam la ma tudd. moom waajuram la tuddee. yaayam la ma tuddee. bi mu feebaree bi muy feebar ma koy dagal ay weewam. mu ne ma yaay booy ma ne ko naam. sama xol sedd na ma ne ko mu ne ma man maa la may borom kër. sama mag Fatma maa ko may borom kër mel num Ajara moo ma dese. loo leen di def leen lu baax yàlla daf leen di fay lu baax. donc man des fois damay tiit des fois ma ne du ma tiit ndax man sama papa daf ma ñaanal. mu nekkoon sama xarit aussi. ma nekk yaayam mu def ma place yaayam sama papa benn yoon laa fàttaliku mu dóor ma te booba di bul dem simb ba ma dem simb ba taaxale rek. mais boo ko mësaan laaj papa nangam laa bëgg du la wax mu ko aw ma naan la yàlla baax na. dem li jënd ñoo jox la. ñun suñu papa moo ñu yàq. ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla xare aljana. amiin yàlla na ko leer Cheikh Bou Kounta léeg-léeg booy sikar ni toog di sikar wala nga toog wéet sa xel du dem si moom surtout sikar bi ngay def léegi jékki-jékki ni sa xel dina dem si moom si lu bëri bu baax lu mu leen tàggatoon njaboot gi ba yéen a ngi si teg seen tànk ba léegi rek ñu ngi jéem de yàlla baax na daal. soxna na fi ñu ngi lay sant di la gërëm suñu mbokk internet yi tey dañu ñëwoon fii Fass kër maanaam si ñëwoon seet si soxna Nafi Senghor di surtout ma Lamine Senghor ñu gën ko xam ci sëñ Baara Senghor doon waxtaan ak moom si maanaam yoonu xaadriya gàmmu géeg lépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm saa su ne si seen teewlu daaray Linguère di wax ne maanaam chaîne bi mi ngi noonu képp koo xam ne am nga bëgg jàllale sa publicité muy tailleur bi commerçant bi ak képp ku mën a doon numéro boobu di affiché si seen bas écran di 77 701 05 80 na ngeen ko contacter prix yi xéwale leen koy defal si kàttanu suñu borom jërë ngeen jëf jàmm ak jàmm
lay ziyaar di la ñaanal yow yaay ki tax ba ñu xam Cheikh bu borom Njaasaan esaka yow nga bee di la ñaanal Alaaji Cheikh Ansu Caam di sa baay Malamine Senghor sama maam ñaar ñi ñooy ki tax ba ñu xam borom Njaasaan sanga bee ñu lay ziyaar di la ñaanal Alaaji Cheikh ismu turam Muxtaar la moom lañ ko duppee di ko woo Alaaji Cheikh mi ñu tàmm moo doon borom Njaasaan